moom xibaratun aw waxin la wala aw firiwin la xan kaw nil xabdi walis nekkuk jàmba xaalisan di aji sell lillahi ñeel yàlla fi xarakaati yi ci ay yëngatoom wa sakanaati yi ak ay dalam wa xaqaidihi ak ay paspasam wa aqwaalihi ak ay waxam wa afaalihi ak ay jëfam wa axwaalihi ak ay mbiram kulliha mboole seen zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir nee na li nga xam ne moom la sëñ bi doon woo donga ya bëgg leen caa yóbbu mooy dëgg-dëggi sellal nga xam ne jaam bi day mujj léppam di yàlla nga xam ne ay yëngatoom ay dalam ay pas-pasam ay waxam ay jëfam ay mbiram lépp rek day wëlbatiku biir ak bitti lépp di yàlla dara du ci génn yàlla ci genn wet ci na ko yàlla bëgg itam lay mel loolu nag mooy àgg ci yàlla ndax yàlla dëkk boo xam ne ngay dem ba dugg ci ne agsi naa ci dëkk bi kon gaa yi xam yàlla seen xam nga lam leen jëriñ mooy rek sellal gu mel nii sellal gu mel noonu nag nee na tarbiya gii nga xam ne moom leen sëñ bi di woo jëmee ci moo koy maye kon loola mooy tontu li moo tax wala yaxsulu te du am hazali xaaliban ci la gën a bari bi mu jarradi tadrisi ci lu ñu rafleeli ak jàngale loolu mooy pirim mi dëgg-dëgg waaye njàngalem kese rek lañ jublu soo déggee lu ñu rafleel nangam mooy loolay kese rek id ngir al mudarrisu aji jàngale ja daalun aji tegtale la mufhimun kuy aji xamle faqat dong man na it mufahimun su ko defee nag fal munazalatu bëre ba wala jànkoonte ga bax de zalik ci gannaaw loolee xalal mutaxallimi war na aji xam lu ja xadd yarshudu amaana mu jub wa xadd laa yarshudu amaana mu bañ a jub walam yakun waaye nekkut min wazifatil mudarrisi di bokk ci warteefu aji jàngale ja mukaa badatuhoo ak jànkoonteem te kat wa shuyuxu tarbiyati sëriñu tarbiya yi ñoom min wazifatihim bokk na seen warteef mukaa badatul muridina jànkoonteeg taalibe yu xattimoona danañ waral alayhim ci ñoom wazaifahum seeni warteef min taallumin ci xamlu wa taalimin ak xamle wa adkaarin ak ay tudd yàlla wa ixdaamin akuk lëggeeloo wa ihdain akuk joxe addiya baada ta'siisi amrihim ci gannaaw fond seen mbir maanaam gannaaw sos seen mbir xalaa mahabbatin ci cofeel saadiqatin kuy aji dëggu wala yufaariquunahum te duñu tàggoog ñoom xataa yubassiruhum mbate ñu gisal leen mooy wan leen bi xoyoo bi am fusihim ci sikki seen bopp ci mën a nga leen ci ay bi seeni bakkan wa yu'miluhum dañu leen di jëfloo fi tatahuri ca laab ga min haa ca sikk yooyee li yumkina ngir na jàppandi al wusul àgg ga bi isaalihim ci seenuk àggale bi idnillahi ci ndigalul yàlla mooy ci nameelu yàlla taxala kawe na waxaw ni ak ndimbalam la nee na boo ko seetloo ki nga xam ne moo lay jàngal moom dalay war rek aw yoon ne la yoon waa ngi nii waaye nag góorgóorlu ba aw ca yow loolu yaa ko war a def waaye moom du dogu ci ne la yoon waa ngi nii te faaw nga aw ci dala koy woon rek tegtal la ko génn ci loolu mooy misaalum kiy jàngale sëriñ bi xam yàlla te yar nag moom nee na dalay wan yoon ba noppi ànd yow aw ca ba nga àgg fa nga jëm nga xam ne pakk bu la nar a fil rek mu daal la koy toppaleel mu nga xam ne dana seet na nga xam ne yow moo lay tax a maneeg sa boroom mu jëmale la ca loola am na ñoo xam ne jàng ak jàngale mooy seenu tarbiya am na ñoo xam ne bari tudd yàlla mooy seenu tarbiya am na ñoo xam ne liggéey loo leen ba sax yalwaan loo leen ci la mbaa joxe loo leen seen alal yooyu yëpp rek sëriñ bi ci bopp mooy xam moom lay faj kooka ak la koy tax a maneeg boroom mu daal di koy awale ca loola waaye li ciitu ci seen biir dëgg nag mooy rek cofeel gu wér te yàlla tax sopp sëriñ bi la yàlla boole te yàlla tax daal moom mooy fondation bi nga xam ne bu xësee taxaw rek lu jógati mu attan ko nga xam ne kon sëriñ tarbiya moom balaa tàggoog taalibe ba dana ko wan sikki ba kanam ya ko tee maneeg boroomam jëfloo ko itam la nga xam ne mooy tax mu tàggoog sikki yooyee ba àgg ca boroomam loolu lépp nag coobare yàlla ndax yàlla moo leen def ñuy buntu yërmande nga xam ne ko awee ci ñoom rek am yërmande yàlla moo tax mu ne haza jàppal lii wa amru tarbiyati mbirum tarbiya nag amrun mbir la tawilu zeyli muy aji gudd mbicc laa sabila déet wenn yoon li taxarrudi jëm ci gaaral
lahoo ñeel ko xunaa fii ñene mbirum tarbiya nag moom day lu yaatoo yaatu loo xam ne daanaka nag duma ci jéem a xuus ba sori ci ndax xuus ci ba sori ci moom aw taalifu lëm-lëm lay laaj te man loolu taxuma jóg di taalif urjoon lii ak dellu la nee maa ngi delluwaat nag ci la ma toll woon di la ko wax mooy mbirum sëñ bi akuk tàmbaleem tarbiya dong yi gannaaw bam ci amee ndigal mooy tumma lamma umira topp ba nga xamee ne digaleef na ko bi tarbiyatihim ci seenug tarbiya bil himmati ci yitte wa waafaquhu te ñu dëppoog moom xalaa dalika ci loolee saara dox na bihim ak ñoom xalaa min haajir riyaadati ci yoonu tàggat bi tajwihi ci xiifal wal istixdaami akuk liggéeyloo alkasiri guy aji bari wal xamli akuk yen xala dikri ci ak tudd yàlla alkasiri guy aji bari bil haylalati ci laa ilaha illallah wal qasaidi ak qasaid ya wa dawaami taharati ak saxoo laab wal intisaali akuk beru xani naasi walis nit ñi wa xusoosan rawante naag an nisaa jigéen ña fa faaqoo te ñu kawe man nga ne wax xusoosan danaa ko jagleel an nisaa jigéen ña fa faaqoo te ñu kawe xayrahum kudul ñoom bi haasa ci lii idi ngir jaadoo tabe nañu bi am fusihim ci seeni bakkan wa amwaalihim ak seeni alal fi sabili mardatillahi ci yoonu ngërëmal yàlla ndax yàlla moo ne inna allah naka yàlla ishtara jënd na minal mu'minina ci way gëm ñi anfusahum seeni bakkan wa amwaalahum ak seeni alal bi anna lahum ci naka ñeel na leen aljannata ajana ba ko yàlla digalee tarbiya googu nag bàyyi njàngalem kese te tarbiya nit ñi ci yéegal seeni yitte jëme ci yàlla ña ca ànd ak moom ca loola nag daa daal di wëlbatiku moom sëriñ bi awal leen ci yoon wa yoon tarbiya woowee nag moom nee na mooy da leen daan xiifal di leen liggéeyloo liggéey bu bari di leen sikarloo sikar su bari moo xam day baatub laa ilaha illallah moo xam day bari la jàng xasaa itam yi ba noppi lépp ñu ci boole nag ak laab ak itam sori nit ñi rawante na sori jigéen ñi nga xam ne kon daal dañuy wéet ànd akuk laab bari lu tudd yàlla bari liggéey tey néewuk lekk loolu daal moo nekkoon seenuk tarbiya loolu nag ca la ñu rawee ñëpp ndax boo ko dee seet kon dañoo boole joxe seen bakkan ak seen alal ak seen lépp ci yoonu yàlla te suñ boroom moo ne jullit ñi day daa am lu ma leen jaay ñu jox ma njëg li ma leen jaay mooy àjjana njëg gi ñu mayu jox nag mooy seen bakkan ak seen alal lépp ñu def ko ci sama ngërëm fa daama te sax acheikhu sëriñ ba wal ashaabu ak donga ya ala haadihi siirati ci bile jaar-jaar wala ci bile doxin al mustaqimati bi aji jub min awaili xaami asashin li dale ci njëlbeeni atum asas mooy 1301 mooy at ma topp ci at mi fi Maamoor Anta Sali jógee ndax nee nga woon Maamoor na nga ko waxe woon ci weeru tam xarit ci atum sashin muy 1300 la fi bàyyi ko at ma ca topp nag kon ci la sëñ bi sancee Mbàkke Bawol moo tax mun naa ila an bana jëm ci ba mu sanc fii Mbàkke Bawol ci Mbàkke Bawol fii dalikal xaamit ci moomale at wan taqala te mu toxu xan Mbàkke Kajoor bàyyi ko Mbàkke Kajoor wa makkasa te mu sax naxwa sanatayni lu tol ne ñaari at yatihi dana ko dikkal annaasu nit ñi min kulli fajjin bàyyi ko ci mépp mbedd bay na man diggante koo xam ne yurid dana namm attaxalluqa aju ci moom maanaam jébbalu ci moom jox ko boppam wa man ak koo xam ne yati dana dikke bil hadiyati ci addiya wa man ak koo xam ne yastarshidu dana sàkku ab xont maanaam dana sàkku ku ko dimbale dana sàkku ko may fasaarate mujj at tariqu yoon wa ila daarihi jëm ci këram nga ka tariqi mel na yoon wa ila suuqi jëm ci marché ba nee na noonee la sëñ bi nekkee mook taalibe ya sax ci ak jub rek jël wuñ gannaaw tàmbalee ci atum 1301 moomu nag nee na ci la sëñ bi sancee Mbàkke Bawol maanaam dafa taxoo Mbàkke Kajoor fa bàyyam nekkoon ñëw nag léegi Mbàkke Bawol ci at moomu la muy 1301 am na fa yaari at yoo xam ne nag nee na foofu ci Mbàkke Bawol nit ñi dañ koy bàyyikoo ci wet ku nekk am na ñu ñëw bëgg a jébbalu ci moom am na ñu ñëw di koy jox addiya am na ñu ñëw di yelwaan bëgg ku leen dimbale xam daa mujj daal fenn fu nekk aw yoon soqi koo fa jëm ci këram mel ni ab marché nga xam ne
kenn ku nekk fa nga bayiko rek moy saw yoon wut ci marché bi non la kër sëñ bi mujj mel kon birum sëñ bi daanaka mënees na ko daté ci atum asas moomu li mu wax amna fu waxee sax ne min asasin li mashashin taqabbala wa bi shiratihi kafani subula atum asas moomu nag boo ko dee seet ci wàllu atum tubaab du sorenteeg 1881 fashtaharati mu siiw fi hadihi al awaami ci lay at al arbaxatee di yent istihaaran ak siiw faiqan guy aji kawe yataxajjabu kook dana yeewu min hu ci moom alxaasu aji jagoo maanaam mooy nit ku ràññiku rek wala xaamu ak aji matale mooy nitu kese wa sinnuhoo te tolluwaayu dundam maanaam mooy atam idzaaka ba loolee yuna xisu dana jegeenteeg talaatiina fanweer nee na ci yenti at yooyee nag muy yaari at yamu sax foofee ca Mbàkke Bawal ak yaari at yi ca topp diirub ñeenti at yooyu daal ci la sëñ bi siiwee lool ba nga xam ne daanaka ñëpp maase ci xam ko ak di ko yéem fekk booba nag ay atam soriwul fanweeri at wa fi hadihi al muddati ci bile diir jaala la wandeelu fil bilaadi ci réew ya al wolo fiyatee ko jug wolof min Saalum bàyyikoo Saalum maanaam tàmbalee Saalum ilaa waalo barak ba ci waalo barak wa zaarate mu siyaare kibaaraha seeni kilifa al ahyaa way dundiya wal amwaat ak way faatuya wastajaasa tamu sàkku lijaas tamu lijaaslu ashyaqaha seeni sëriñ wa talaqana te mu sawoo al awraadi wirdiya min ahaliha bàyyikoo ci seen ñooñ seen waroon nee na diir boobu ci la sëñ bi doon wër di wëndeelu fu nekk mu jëm fa nga xam ne dem na Saalum la ca dalee ba wàllu barak foofu yépp wër na ko fu mu dem itam ku fay kilifa lislaam rek bu dee kuy dund mu dem siyaare ko bu dee ku faatu itam mu dem siyaare fañ ko denc sëriñ bu mu gis tam du la xeeb dana sàkku ci yow wird ba nga yor nga jox ko jox gu yees te may ko ca ijaasa yooyu jamono sax sëñ bi kon tudde ne yooyu jamono daana neen damaa mel ni ab dof ndax moo boobu nee na damay làmbatu rek ku ma gis ci yow am ci yow yaakaar rek sàkku ci yow la nga yor waaye booba yàlla naroon lépp rek tase ci moom te kenn ku ne boo jógee doo ñàkk rek foo jaar loolu moo waral yooyu yëpp wa min jumlati man bokk na ci mbooloom ña nga xam ne zaara siyaare na leen alu cheikh Sidiya ñooñ cheikh Sidiya zaara siyaare na darixatahoo rawdoom ba maanaam bàmmeelam ba fii tindooja ci tindooj wa zaarate mu siyaare a cheikh baaba ibn abnihi kay doomam bu góor fil maymooni ci maymoon wa madahahum te mu tagg leen boo delloo hum ci ñoom ñëpp wala wa madahahuma te mu tagg leen ñoom ñaar mooy cheikh Sidiya ak cheikh baaba wa axasate mu jàppe minhu ci cheikh baaba wa nazama te mu way as silsila ba alqaadiriyata bi ko ju qaadir min hindi cheikh yi tàmbalee fa sëriñ ba baaba te mooy cheikh baaba ilantiha yi ba ci ab yamukaayam ne bokk na ci ñi sëñ bi jota nemmiku boobu muy wëreelu ngir yàlla rek bokk na ci ñoom jota nemmiku cheikh Sidiya mu mag ma nga xam ne moo nekkan Mauritanie di kilifa gu siiw a siiw fekk na sax boobu moom génn àdduna waaye siyaare na fañ ko denc muy bàmmeelam siyaare itam cheikh baaba ma nga xam ne moo fa nekk booba te kilifa nga xam ne moom sët la ci cheikh Sidiya baaba mu mag ma nga xam ne jëlaat na yoonu xaadir jël gu yees ci cheikh baaba moomule ni mu daan def rek ku mu gis yow rek jëlaat ci yow jël gu yees ñaan la lijaasa ndax rek gën a sàkku barke foofa sax nee na ba mu nekkee fa cheikh baaba fa la woyee li ñuy wax as silsilatu alqaadiriya maanaam sëriñi xaadir yi fa mu tàmbalee ba fa mu yem moom nag booba daa fekk mu nekk fa cheikh baaba mu tàmbalee ko ci cheikh baaba di wàcc nag di wax seeni maam ba ci yemukaay ba as silsilatu alqaadiriyatu boobu sax ba léegi mool nañ ko ay moolam mel na ne ku ko soxla man koo am walidaalika ngir loolee sa alahu laajoon na ko baadu kibaari mashaayixil bayaadini lenn ci kilifay sëriñi
naari gànnaar yi ne ko man cheikhu ko ana kuy sa sëriñ xaala mu ne ko rasulullah yonante yàlla mooy sama sëriñ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala mu ne ko maabaalu ko ana luy sa mbir nag tadkuru da ngay tudd rek ala cheikhi chiidiya ñooñ cheikh chiidiya wa tuxaatibuhum te ngay wàqanteeg ñoom bi shuyuxiyati ci ak cëriñ wa tam dahuhum te nga leen tagg xaala mu ne ko kuntu nekkoon naa xiina idin ci waxtu woowee ka ama mel ne silmaxa maanaam mel ne waaju gumba yel tamisu kook day sàkku alxidaayata gindiga teg ga ca yoon wa même man ci koo xam ne xalima xam na ko wa man ak koo xam ne laa ya'lamu mu du ko xam falamma zahara ba feeñee nag lii ñeel ma saaxibu tariixi borom yoon wa imaamul fariixi kay ilimaani kuréel ba al islaami yi bi ko jub lislaam wa jazabani te mu xëcc ma mooy te mu ñoddi ma ilayhi jëme ci moom xinaayatan mu di ak jagleel minallahi gu tukkee ci yàlla wa minhu ak tukkee ci moom itam saqata la rot min ñi ci man amrul wasaa'iti mbirum diggalee xayrahu ndare moom maha baqaa il muwaasalati ànd ak desug jokkoon tega fillaahi ci yàlla wa taxaabo bi ak soppante ga fii ci yàlla wa tanaafu'i ak jariñante ga fii ci yàlla nee na nii mu def ak naari gànnaar yi rawante ne seen sëriñ si tax na genn kilifa naaru gànnaar doon ko laaj naa ko waaw yow kuy sa sëriñ sëñ bi ne ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day mooy sama sëriñ mu ne ko waaw lu tax nag ngay tudd cheikh Sidiya ak ay baayam ak i maamam di leen tagg ak di leen mel ne ku leen di fay sëriñ xam nga sëñ bi moom yoonu xaadir la fekkoon ay waajuram ak ay mbokkam nekk ca lay jàppoon yoroon na wir di ci des yëpp itam léegi nag mu ne ko damaa gis nag ngay wàqanteeg cheikh Sidiya ak ay baayam ak i maamam di leen tagg ka wooye ay sëriñ du tax nga ne yonante bi mooy sa sëriñ nag mu ne ko man kat booba dama doon dóor a jóg di làmbatu rek mel ne gumba googu nga xam ne daa bëgg ko teg ci yoon wa xam ne wu ci Sàmba ak Demba ko ca teg rek baax na bàyyi làmbatu nag ba yonante bi ci boppam feeñul ma boppam ñoddil ma boppam nag laa farféeteeg moom muy sama sëriñ boo xam ne kenn doxul sama digganteeg moom kenn xaju fa itam teewul nag képp koo xam ne amante woon na ma ak moom ci wàllu yàlla muy wéyal amante googee di soppanteeg ñoom di jëriñanteeg ñoom ñëpp ñi ma amante woon ci wàllu yàlla te yàlla doo mu tax wa sadaqa dëggal na moom sëriñ bi ci loolu mu wax ndax fa amruhu mbiram maha ali cheikh Sidiya ànd ak ñooñ cheikh Sidiya aaxiran ci ak mucc yeddullu dana tegtale xalaa sidqi maqaalihi ci dëggu waxam ja id ngir saaroo mujj nañu laxoo ñeel ko kal abnaay niki ay doom wasaarate mujj lahum ñeel leen kal abi mel ne baay yan fa amhum dana leen jëriñ bi am waalihi ci ay alalam maa loo xam ne lam yan fa fu mësu koo jëriñ malikun ab buur xat mukk wala cheikhum du caageenum sëriñ li at baaxihi ñeel way toppam nee na li sëñ bi wax ne yonante bi rek moo di ab sëriñam du tee nit yàlla yépp nag muy jokkoonte ñoom ngir yàlla nee na loolu day lu dëggu la te sax sëñ bi ni mu jëflanteeg waa kër Cheikh Sidiya yi wane neen loolu mu wax lu wér la ci moom ndax daa mujj mel ne nañ di ay doomam moom mu dey seen baay mu leen di jëriñ ci alalam loo xam ne nii sax buur mësu koo jëriñ ab dak ab sëriñ mësu koo jëriñ ab donga wa madaxaxoo tagg na ko a cheikhu baaba cheikh baaba bi xasaida ci ay xasida wa qitahin ak ay dog yoo xam ne majmoo abiyaatiha mbooloom seeni bayit yoo xam du def na ko lim mi aatin muy ay téeméeri téeméer nee na cheikh Sidiya baaba tagg na sëriñ bi ci ay xasida ak ay dog yoo xam ne boo boolee bayit yi ci nekk ñoom ñëpp dana mat ay téeméeri téeméer boo gisee sax diwaanul bayaadin ana bi ñëpp laxat boole woon te boole ci way yi naari gànnaari wayan sëriñ bi sax mel na ne way yi cheikh Sidiya la ci njëkki door caa tegi ca des wa min jumlatiha bokk na ci mboole seen xawlu xoo waxam ji mu ne a cheikhu sëriñ bi ahmadu te mooy ahmadu bamba ni amatun xéewal la awlaaha
bok jox nako hadhil khalaiq yi lay mindef kullaha kep seen mawlaha seen borom mawlaha moy fahili awla ina serigne bi dal xewal la go xamne yalla ci bop moko xewali mbolem mindefam yi le wa qawluhu ak waxam ji batay ne inma shaykhuna ka serigne bi ni amatun xewal la an xama gu xewlena allah yalla bi ha ci mom ayatun te kimtan layit minal ayati kimtani ila ghayrihima jëm ci lulul ñom ñaar batay neena bok na ci li cheikh sidi wax ci serigne bi inma shaykhu ni'matun anhamallah hu biha ayatun minal ayati mo bay we ñoo bok maxna da wax ni serigne bi xewal la go xamne yalla moko xewale minde fi kimtan la itam ci kimtanam yi walaw lam yaqul donti waxuton fi ci mom illa hadainil baytayn dara yi yaari bayit la ka fa kon mu doy shahadatan ci séré hala jalal